yuti yusibu lu yàlla dogal nangu ko jëmbatal ci boppu xale bee xelam ni lu yàlla def rek na ko nangu. xale yi nekk ci réew mi xale boo ni dangaa ñaaw sax mu xam mais kan la responsabilité bi kan la ñi war a yar la. affaire yi xaw na jafe rek nga xam mais nit gën na la fee jafe la te xamul. nañu dem léegi xale baa ngi jàng yaa ngi def loolu ci boppam léegi jëmbatal ci moom dëggu yow yaa ngi del wax dëgg say manière defal ko ci kanamu xale bi parce que xale bu góor la defaral say manière bari na xale bu ñu tuddee góor jigéen fii ci réew mi guddi ñu toll kera Abdallah waa xamal na ma ci ni ma am na lu ñuy tuddee traversé am na lu ñuy tuddee traversé bokkul ak góor jigéen mooy koo xam ne day def manière yi mais nag moom du dem di ànd ak góor lu ci bëree bëri ci yar ba lay doon dee ko seetlu nee naa jarul dem ci télé yeeg rajo yi naan du ma góor jigéen boo bañee ñu wax la ko fexeel ba bul sol solu jigéen bul wax waxinu jigéen bul dox doxi jigéen waaye booy lacca xoog di cappaxu ak di raga joog di xeel sol rose nga wéne daal lak saak waaye ñu tuumaal la wax naa leen ko kër Abdallah Fall nee naa leen kera man xaw na ma dal montre bu rafet laa moon di tiitaru rek su conférence bu ma toog ni nii sama montre pour nit ñi gis ko rek mais sama benn soppe moo ma ci génne moo ma fekk fi ma toog ci benn conférence fii ci Ndakaaru ñëw wax présenté wu dama la bëgg dama nangam wax ba àggal ni ma sëñ bi man de leen rek moo ma jaaxal ci yow ma ni mu ni ma nii ngay def sa loxo bi nee nañ boroom ñaari tur yee koy def ma ne ko mu ni ma waaw rek ma ni nii mais lu ma bëgg a nettali mooy nii taxu la doon góor jigéen mais comme ku ko def ñu tuumaal la defal nii rek comme am nga possibilité def nii defal nii